mbokk yi ja ngeen jëf Thiandi ba culte bi ñu fassiyene yow gër ci xibaax yi diko tambalé ak li ci gëna fess mbotay mi ëmba taskatu xibaax yu ndaw yi ñuy wax CJJ demb nak lañu doon sédélé neexal demb nak lañ doon sédélé ay neexal jaglél ko taskatu xibaax yi nga xamanteni nak ñoo jël xaw gaddu gi ci jonganté biñ doon amal duppé ko neexalup Cheikh Omar Ndiaye atum ñaar juñu ak fuk ak juroom ñent ñu dem ci walu taskatu xibaax yi ba tay mu melni tay nak lañ doon amal teytelu ko ndaje mi nga xamanteni nak mu lañu amal duppé won ko forum Nouakchott pour la presse électronique tay nak lañ doon amal tej tej bi ci tawaluk ay taskatok xibaax ñu dem ci leneen ci lu jëm ci walu jongante palum ci bëri ñu deggmal njituk kurel gi ñu denk saytok election yi ak ki nga xam moy njituk kurel gi ñu denk lepp lo xam dafa aju ci walu akate lepp do ma dama ci rew mi malni amalon nañ tay ab jotay ngir waxtane lu aju ci jongante palum ci bëri ñu deggmal ci rew mi mbokk yi jeur lañ def niñ ko waxé won ci bop ka xibaax yi nak demb nak ci guddil lañ doon amal xew xew bu reuy ci Nouakchott ñiko amalo nak di mbotay bi nga xamné moy mbotay ndaw yi ëmba taskatok mbotay bi nga xam mo ëmba taskatok xibaax yi ndaw yi ñuy tuddé club des jeunes journalistes mu melni nak demb doon nañ sax sédélé ay neexal yu am solo yo xamanté nak jaglan nañ ko taskatu xibaax yi nga xamanté nak ñoo jël xaw gaddu gi ci neexal bi ñu pe duppé ñëm ci yalla ji di Cheikh Omar Ndiaye mu yamok ñettelu fan ci Europe mais mu di bëss bi nga xamanté nak muy jaglé duko magal taskatu xibaax ci aduna bi wërngal kep neexal bu jëk bi nak kiko jël ci lu jëm ci walup reportage ci télévision di ki nga xamantene moy Mahfoul Oulou Salek bu télévision Mourabitoun top ci Fatim Youssouf Fall bu télévision Mourabitoun ci lu jëm itam ci li nga xamantene nak mom mo reportage radio yi ki di Ahmed Salem Oulou Selmo Oulou Vadil mom nak mo jël xaw gaddu gu jëk ji top ci ki nga xam moy Adama Sy bu radio Mauritanie ak ki nga xamne moy Ami Fofana bu RFI naka nonu ci lu jëm ci taskatu xibaax yi nga xamantene nak ñoo jël xaw gaddu gi ci lu ñuy wax site bi nga xam lu ñuy wax Aqlam Moulay Ali Oul Hassan mo jël xaw gaddu mo jëk neexal mo jël neexal bu jëk bi top ci ki nga xam tane nak moy Hawa Ba bu initiative news ci lu jëm ci walu image ki nga xam tane nak mom moy photographe bi ñi wax Wan Si mom nak mo jël neexal bi nga xam ñu jaglé lon lu jëm ci walu photographie ci li nga xam tane nak moy xew xew bo nga xamanteni nak club des jeunes journalistes amal nañ ko nak demb mu di ab xew xew bu yaatu bo xamna amul ko ci teway ko ay taskato xibaax yu beuri ki nga xamne nak mom moy candidat bu ku jigiti Serigne Mohamed Oul Boubacar tewé wona nak ndaje momulé bimu fa yexé nak jël na fa ay kaddu yu am solo yo xamne nak léral na ci né dina taxaw ci soxale li nga xamne mo liggéeyu taskato xibaax ci réew mi naka nonu rafetlu na Diego yi nga xamne nak club des jeunes journalistes mi ngi koy amal jamono ji ngir gëna taxaw ci li yéssal walu liggéeyu taskato xibaax ci réew mi naka nonu rafetlu na jaar jaaru ki nga xam moy jëm ci yalla ji ñu duppé neexal bi di Cheikh Omar Ndiaye ci bi nga xamanté nak moy jikko yu rafet yi nga xamné lambolo nako ci ba muy dundu naka nonu nak soñu na taskato xibaax ci ñu wayelé li nga xamanté nak mo dib seen liggéey xam leen nak né buñ ko joxé le ngay dina def kemplay kat nam bu gëna yéssal walu liggéey taskato xibaax yi ci xib niñ ko waxé won ci bopu ka xibaax yi tejteluk ndaje mi nga xamanteni nak mom la taskatu xibaax yi doon amal fi ci Nouakchott duppé won ko forum Nouakchott pour la presse électronique di taskatu xibaax yi nga xamanteni nak ñoo yëngu ci banqasuk électronique yi mu melni nak amalo nañu ab ndaje ak ñetti fan ci Nouakchott doon ci waxtane lepp lo xamne dafa aju ci liggéeyu taskatu xibaax yoyu di yëngu ci fanu électronique bi waye lepp lo xamete nak dafa aju ci jumtuwaay yi nga xamne mu ni ko jëfëndiko ci jamono ji mu mengo ak jamono amudi aju jumtuwaay yu bes yo xamete nak taskatu xibaar yi dañ koy jëfëndiko ci jamono ji waye nit ñi def itam ba gëna mëna soxaliku ci fann wo nga xamne mo jëm ci walu électronique mu melni ci tejtel bi nak ñomet joxe nañ ci ay neexal yu takku yo xamete nak jébal nañ ko taskatu xibaar yi nga xamete nak ñoo tayewoon na ndaje mom lé waye taskatu xibaar yi nga xamne itam jëriñu nañu ci tektal yi nga xamne doon lañ ko tektal ci biir ndaje momule mu jëm ci seenep liggéey
ba tay ñu descendi ci ñettelu fan ci Europe mais bi ñu wessu nak demb mu doonon bëss bi nga xamni muy jaglé diko magal taskatu xibaar ci aduna bi wërngal kep am melni amalon nañu tam ab ndaje mu yaatu mo xamanteni nak ay taskatu xibaar bokku na ci ay njiti télévision yo xamanteni nak tayew nañ ko ñu doon ci waxtane li nga xamanteni nak mo jëm ci walu tas xibaar ak manam jamono ji nga xamanteni nak melni taskatu xibaar yu bari lélé dañuy joxe yenn xibaar yo xamanteni nak mu melni amul lenn lu ko lal lolou nak ñu doon ko waxtane ci reer bo nga xamanteni nak amalon nañ ko nak demb fi ci Nouakchott ñu duppé ko nak journalisme à l'ère de d'information mu melni nak lolou doono na ab dajé mu yaatu mo xamanteni nak taskatu xibaar yi doon nañ ci waxtane nit ñi def itam ba jéggi jafé jafé yoy nga xam lélé day dal taskatu xibaar yi waye itam nit ñi def ba gëna mëna soqaliku ci jamono ji dé ci lenen ci xibaar ci lu jëm ci walu taskatu xibaar yi ba tay ci magal bi nga xam doon nañ ko magal bëss bi ñu jaglal taskatu xibaar yi nak demb mu yam ak ñettelu fan ci Europe mais fan wi nga xamanteni nak mo ëmb taskatu xibaar yi yëngu ci walu électronique ci Mauritanie ñoom it amaloon nañu ab rerre bu yaatu ci capitale ku Nouakchott ñu doon ci waxtane lu jëm ci walu urum bi ak yokute buy wëy bi ci waye itam ci tabax ak djego yi nga xamanteni nak def nañ ko mu jëm ci wal borom bi ci fukki at yi ñu wessu mudi nak am dajé mu yaatu mo xamanteni nak ñi ko amalon ci tewayu ko njitu mbotay mi nga xamanteni mo ëmb taskatu xibaar yi lak ci kalam nasran ci aduna bi wërngal kep ñu ko duyo ci truk duyo ci truk ma jambal jañ mu melni nak tewewon na kon waxtaan wo nga xamanteni amal nañ ko nak demb mu yamok ñettelu ko fan wi ci wax me mudi bëss bi nga xamanteni mu ñu jaglel diko magal taskatu xibaar ci aduna bi wërngal kep ñu ñëw ci cadre ki nga xamanteni moy candidat bu nguur gi di cheikh mohammed ahmed oul ghazouani ci cadre yi nga xamanteni nak mu melni leral nako nak demb jëm ci li nga xamanteni nak moy bëss bi nga xam ñu jagle taskatu xibaar ci diko magal taskatu xibaar ci aduna bi wërngal kep mom oul ghazouani nak leral na ne dina def kemtlay katanam buñ ko joxé lengé yi dina dolel li nga xamanteni mom lañuy wax liberté de presse ci Mauritanie waye dina fexé ba soxoli ligéyu taskatu xibaar yi dina def kemtlay katanam ba taskatu xibaar yi mëna jot seen ak seen yelleef buñ ko falé ci ñaaf ko ñaarelu fan ci Europe juin bi ñu jëm oul ghazouani nak leral na ci khutba bi nga xamanteni nak mu melni fessel nako nak dem bu mu yamok bëss bi xamle na ne dina def kemtlay katanam ba gëna dolel li nga xamne mom moy kërok liggey kay ka taskatu xibaar yi ci bép fan ci walu jongante yi lañuy ñew nak ci cadre yi ki nga xamanteni nak moy secrétaire général bu parti bi ñi wax INAD Sidi Oul Kouri xamle nak ne mbotay ku jegi ñom mujjé nañu depo ak nguur gi ngir nguur gi nak man leena falal ñetti kilifa ci biir kurel gi nga xam ñu denk saytu collection yi waye itam dina len falal ay yeneen nit ci fan wi nga xamanteni nak ño yor doxalin bi ci biir kurel gi ak secrétariat général bi ak yeneen nit kon li nga xamanteni nak ak yeneen nit bankas yi nga xamanteni nak mo aju ci biir kurel gogule lol nak Oul Kouri don ko xamle ci jano bu defon ak taskatu xibaar yi ci biir keur gi nga xamanteni nak moy keurup parti biñuy wax RFD nak demb ci Nouakchott njitu kurel gi ñu ko denk lepp lo xamanteni dafa aju ci sam ak kelefu doomu adama ci Mauritanie Ahmed Salem Oul Bouhbeini demb nak dajena ak nga xamanteni nak mo njitu kurel gi ñu ko denk saytu jongante yi ci Mauritanie Mohamed Val Oul Bilal ñaari kilifa yi nak ci jotay bobu le waxtane nañ ci nit ñi def ba mëna taxaw ci wajal jongante yi nga xamanteni nak moy jongante palum jitu rew ñu ko deggmal ci waru juin bi ñu jëm waye nit ñi def ba taxaw ci mu mëna yemb loolu nak bokk na ci li nga xam mom lañ fa doon waxtane waye bokk na ci li nga xam leral nañ ko fa nit ñi def itam ba ñi nga xam ne ñoom ñooy askan yi mëna jot seen ak seen yelleef ci lu jëm ci wata yi nga xamanteni nak mom lañu jublu waye fexe nak ba lepp mëna leer ci mbañ gàcce yi loolu nak mo doonoon waxtaan wi nga xamanteni nak ñaari kilifa yooyu seqoon nañ ko bis nak demb ci fi nga xamanteni nak mooy Nouakchott
ci Algérie fofu nak mu melni nak ci aduma ji ñu wessu askano nak bessalat nañu dox ñaxtu bu yaatu bi nga xamantene mo lañu amal aduma ju jot ngir rek jëlé fa ñi nga xamantene nak ñoy kilifa yi topon ci ginnaw njitum rew mo fa newon bu jëk di Abdelaziz Bouteflika nak nonu sak nañu nak ci ñu jëlé fa ki nga xamne mom moy njitum rew muñ fa tek mudi njitum rew bu neegandiku ci jamono yi waye sakku nañu ngir ñu taxaw ci soppi lepp lo xamanteni nak njout njaaj la ñuko doon amal fofu la ci biir réewum Algérie ñu taxawal li nga xamne mom moy walu yoon waye yoon itam man fa teudde njaxanay bokk na ci li nga xamne mom lañ fa doon sakku ci dox ñaxtu yoy le ci xibaar ak Libye lañuy normalé xibaar yi nguru ko Libye nak ñom bañ nañu ba teud na ci li nga xamne mom moy arrangement yi nga xamantene nak mom la réewum Amérique ak réewum Arabie Saoudite ak Emirat Arabia bëgg def ci seen ëpp digënté ak ki nga xamantene nak mom moy militaire bi di Khalifa Haftar loolu nak japp nañ ni duñu ko nangu tay duñu ko nangu ëlëk mu melni nak ñi nga xamne ñom ñoy réewum États-Unis ak Arabie Saoudite Emirat jamono ji li seen jublu way moy rek ñu amal ab ndaje mu yaatu mo xamni dinañ ko amal ca Paris wala Roma ngir rek mën a jubale bopp yi nga xamante nak moo fa ñoo fa féewloo di nguur ga ak ki nga xamante nak mooy général bu retraité bi ñuy wax Khalifa Haftar loolu nak mu di ab ndaje moo xam dañ ko bëgg amal itam ci teewaay ki nga xamante nak moom mooy général bi di Khalifa Haftar loolu nak bokk na ci lu tax nguuruk Libye lànk nak ne du ci dal. Mbokk yi fi li ñamakeen ci xibaar yi ñu fàttali leen li gënoon fas ci bopp xibaar yi. Mbotayu ke ndaw yi ñuy wax club des jeunes journalistes don ay taskatu xibaar yu ndaw demb nak mu melni doon nañu ko seddelé neexal yi nga xamul yoon jaglél taskatu xibaar yi jël raw gaddu gi ñuy wax neexal bi di ke Cheikh Omar Ndiaye ñam ci Yalla Cheikh Omar Ndiaye ci atum ñaari junne ak fuk ak juroom ñent ñew ci walu presse électronique melni tay nak la doon tektelu ko ndaje mi nga xamne mo fa doon amal ci Nouakchott duppé won ko forum Nouakchott pour la presse électronique melni ñomet doon nañu fa séddel ay neexal jaglel ko taskat xibaar yi téwé won ndaje momulé ci Nouakchott ñu dem ci waxtaan bi nga xam dox na ci digënté njitu kuréel bi ñu dénk lépp lo xam dafa jëm ci sàmm ak ak lépp doomu aadama ak njitu kuréel bi nga xam te nag ñu dénk seetu élection yi ci Nouakchott ñu doon waxtaane lépp loo xam dafa aju ci nit ñi def ba mën a waajal jongante palum jitu réew ñu dëgmal ci Mauritanie. Mbokk yi jaa ngeen jëf fi ñu ñamak yeen ci xibaar yi duñ def dul fàttali leen ne gën a fas ci bopp xibaar yi li leen wax rek mën ngeen a seetaanaat suñu xibaar ñu weesu bu ngeen duggee ci suñu bànqaasu Facebook. Mbokk yi fi li ñam ak yeen ci xibaar yi duñ def lu leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci leneen ci xibaar di leen fàttali leneen mën ngeen seetaanaat suñu xibaar yi weesu bu ngeen duggee ci suñu bànqaasu Facebook bi ngeen di faral di ñaan ko moom ci écran bi ñu leen di ñaanal fanaanub jàmm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh.